jëf mbokk yi nga xam ne yéen nuy bàyyi xel ci senevision.com ñu ngi leen di nuyu rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi nag xam ngeen ne ginnaaw bi nga xam ne Serigne Ato Diagne njiital kuréel gi di Hizbut Tarqiyyah daal dinay wuy ji boromam Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides daal di koy taxawu ak njabootuk Serigne Touba Gile bañ jébbal ko boromam niki tey jii nag lañ ko doon ñaanal foofee ca daara ji di Hizbut Tarqiyyah xam ngeen ne nag ci ay témoignages yu ñuy jël Serigne Ato Diagne kenn ku nekk xamoon na diggam ak Serigne Saliou Mbacké tey moo tax tey ñu ñëw fii ci kër Serigne Gora Dieye mu Serigne Saliou Mbacké su ko defee mu daal di nuyoo rek laaj bi mooy Serigne bi ñu ngi lay dalal ci Senevision ginnaaw bu ñu dalalee fii ci kàddu yu gàtt rek témoignage yi nga mën a yëkkati ci Serigne Ato Diagne mi nga xam ne moom moo fi bàyyi ko. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu tàmbale sunub siyaar ci yéen Ato Diagne moom murit yëpp kenn ku ne mën na ko jaale moroomam ñu ngi koy jaale waa daara Hizbut Tarqiyyah yëpp ak fu ñu mën di ne ci àdduna di ko jaale murit yëpp Ato Diagne murit yëpp am nañ ci moom njukkal di ko jaale Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamee ni mooy sunu kilifa ñun ñëpp tey kontaan lool ci taxawaay bu rafet bii mu ci def sëñ Mountakha nag li mu doon moom da koy matale saa su ne ndax sëñ Mountakha Serigne Saliou Mbacké ko boole woon ak Hizbut Tarqiyyah mu matale ko matale boo xam ni jéggi na dayoo moom matale boole bii nga xam ne Serigne Saliou Mbacké ko boole woon ak Hizbut Tarqiyyah dafa jéggi dayoo ndax sëñ Mountakha moom ak taalibe moo ne ci xolam ab taalibe rek la soxla ak ko am pastéef moom noonu la ko yàlla bindee te gis ngeen nii mu taxawoo Hizbut Tarqiyyah ba ci bisub Ato Diagne bii ni mu ci def muy loo xam murit yépp ci bég moom sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba yàlla na ko yàlla may fanu gudd ak wér ba li mu bëgg a yeggale ci yoon wi lépp mu àggale ko Ato nag ñu ngi koy jaale murit yépp di ko jaale Hizbut Tarqiyyah Ato Diagne nag moom it yàlla na yàlla taas ci barkeem ndax koo xam ne doonoo gone dund nga juróom-ñaar fukki at yoo xam ne sa lépp ci sëñ Touba dong nga ko def ba ñëpp xam ko kooku bu fi jógee ginnaaw boo ko ñaanee ba noppi da nga caa war a teg ne yàlla na yàlla taas ci barkeem daara Hizbut Tarqiyyah nag xam nga murit moom bu xasee jébbalu sëñ Touba bu ne aslamtu nafsi daal nay bokk ci njabootu sëñ Touba daara Hizbut Tarqiyyah nag dafa am weneen yoon woo xam ni ñoo dong yiy muritu ca daara ya ñoo bokk àtte ndax daayira la boo xam ni dañoo jël seen lépp jébbal ko sëñ Touba seen guddi ak seen bëccëg seen ñaq seen lépp amuñu dara lu dul sëñ Touba sëñ Saliou Mbacké nag doon leen liggéey yu yàgg yoo xam ne Ato Diagne moom moo ko jiite ndax sëñ Saliou demoon na ba jël mbooleem daaray tarbiya yi nga xam ne moo nekk ci loxoom lépp mu jébbal ko Hizbut Tarqiyyah Hizbut Tarqiyyah yor daaray tarbiya yépp sampal leen ay mbaar yu ne toog di jànge def fa ay néeg maanaam bépp daarab sëñ Saliou boo musa dem loo fa gis rek lu dul tabax yee fa sëñ Saliou defoon Hizbut Tarqiyyah moo ko fa def yor seenub dund yor seen ravitaillement dem nañu bàgg ci usine bi doon walal daara yi Hizbut Tarqiyyah ñoom ñoo liggéey usine ba bàyyi ko foofa ca ñoom di wal di ko séddale ci daara yi sëñ bi demoon na bàgg ci lu taalibe indi addiyee ju jëm ci daara yi sëñ bi daan yóbbul ma Hizbut Tarqiyyah ab daayirab sëñ Touba nag boo xam ne dem na ba toll foofu seen ngërëm ci sëñ Touba daal man seeral naa ci lu bare ci sëñ Saliou Mbacké waaw Ato nag yàlla na ko yàlla xareel àjjana te yàlla na yàlla taas ci barkeem sëñ Saliou yàgg na lool te lépp matale mu mel ni am na ay kàddu yoo xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké waxoon na ko ci Serigne Ato jëmale ko ci Serigne Saliou Hizbut Tarqiyyah Serigne Saliou Mbacké moo leen Serigne Abdou Lahad Mbacké moo leen boole woon ak Serigne Saliou Mbacké waxtu yor bisub àllarba
aatu ñëw fa nii ànd ak lu mat juróomi nit man keroog laa leen njëkk a gis ñu ñëw ne Serigne Abdou Lahat moo ñu fa yebal ba ñëwee dégg naa ca lan doon wax ñu ne Serigne Abdou Lahat dani sëñ Saliou laa leen di boolal ndax da ngeen ko war a liggéeyal loola lépp nag feeñ na ndax ànd bi ñu ànd ak sëñ Saliou yàgg na lool te lépp matale jërëjëf mu nekkoon kàddu yi témoignage ji Serigne Gora Dieye doon yëkkati jëmale ko sëñ Ato xam naa li ñu war a wax sëñ Ato moom bari na bari waay goo xam ne xajul sax ci benn jataay loolu ay kàddu yu barkeelu rek la woon yooyu ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi Serigne Gora Dieye lañ àndaloon mu Serigne Saliou Mbacké mu doon yëkkati ay kàddu yu témoignage jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Serigne Ato kon mbokk yi ñu ngi leen di gërëm ci rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci seen site bii di Senevision Arona Cissé moo nekkoon ci kàddu gi présentation bi Cheikhouna Kane moo ñu féetaloon ci wàllum caméra bi ñu àndoon ak Serigne Gora Dieye mu Serigne Saliou mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam